بسم الله الرحمن الرحيم لي لن لتي واخ سيرن بي سيرن سالم باكي مسنا نيو تي سيرن بي توبا اك غودي مو لاج كو فو جادون مو نكو داما جادون كير مباي جاخاتي سيرن بي نكو موي سني جاي غنان مباي جاخاتي لا لا سيرن بي مو نكو ديفون تي والو يار اك تيغين داخ داغي غيس نين نتي نيت ني du melni ki seen wayjur dañuy jaar ci digg turam te lolu ñak xormal ak ñak teggine rawati na ñun ci suñu rew ndax am na ci ay yoon yo xam li nak serigne bi bokkon ci li nga xam daf ko doon jangale ku melni ki cheikh salif mbake mu bokki tam ci waxu serigne bi ñu netti ne am na naar bu mësu dugg ci kër serigne bi ci ganar sol ay dal ñu door ko bam yuuxu serigne bi genn wax kiko door bu ko jéggelu wul mënuma ko té tabbi sawara nar ba jéggel ko serigne bi né len ki da bok ci ñi nga xamni ku len merlo tabbi sawara ta ñoy lab dal yi yeen nak na nga mënu len xamé ñi melni lima len di digal moy ngeen am téggin kon dara du len dor kan bok na ci gwalu talibi am gimbar am teggin ndax talibi gisinam dafa yomba gatt lol tam fonk serignam waye lele mu am ñi dekk ci serign bi ño xamne sen ak may ak mayuk serign bi mën nañu tollo wala ñu ciss ci serign bi rawat na ci walu batin ba nga xam do len gis tañu jëflante ak serign bi nek ci yité serign bi sa suné lu mu bëgg ñu nekkal ko ci ni nga nekké talibi ba ñepp xam la non lañu nekké talibi waye kën gisulen soko def nak labdal yi nak ñom dañ de ñeen fukk ño xamne ñoy wër khutbu zaman danaka mën nañ leen tuddé ay khutbu zaman ndax su fi khutbu zaman joggé mën nañ ko wootu kon nak ñu mel noné kon ku leen toroxal rek yalla nga toroxal ko ku mel noon nak mo solon ay dalam ñew ci sëriñ bi talibé japp ko door ko am yoxu ci leen sëriñ bi waxé nak ku né ñi ko door suñ ko jéggul bam jéggelen mënuma ko téggi tabbi sawara ndax ki da bok ci nga xamne ku leen merlo yalla nga merlo ta su boba so dé tabbi sawara waye nak nar ba mujju nako djegal kon motax talib waram teggin lola jangal nañ lako ci serigne ma sahir mbay ñew na simi dalam ci buntu nek serigne bi dug ci bir waxtaan ben talib ñew ci buntu bi djel dal li nek fi simi dal yi djel dal yi sanni ci Allah wa serigne ma sahir bu mu genné dal ne ku sanni samay dal de tabbi sawara serigne bi deg ko dal li genn ci ne ko fi de mom degi de recc nañu waye fi mom kenn du fi de tabbi sawara timis bi li waji jot la talib bi bu faatu su ko def nak kon mota ak talib bi dafa wara ndanku te am yar ak am teggin bu bok ci waxu serigne bi dal la wax ni mom serigne bi ñu ne serigne bi neena mënuma and ak kuy gaawtu mënuma and ak ku ñaaw ndort lola talib bi lañ koy jangal ndax and ak serigne moy and ak yalla won ginnaw serigne moy won ginnaw yalla te yalla da di bur bo xamne kenn duko wax nan la ak kagn la ak fan la dang koy deglu rek lim def mo gën lim defut su ko def nak serigne daraja joju la am ci talibé bi ndax yalla tax nga and ak mom su taxto nak yalla fa nga tok fa ngay tok kon nak yalla nga top yalla ngay jaamu yalla mom na ku and ak mom do gaawtu da ngay muñ da ngay ndanku te da ngay deglu so gaawto la ngay do ko am te di nga solo sa bop la ca top itam moy ñaaw ak ndort gi ndax len ci mbiru sun borom dafa jegi xel ba nga xamni so cey atti wo rek su yagge nga ñaw ndort ñu bëgg nak nga nek ko xam da ngay and ak dal te teeylu te ki nga andal te muy nittu yalla te mu lay jotlil mandargay sun borom yi koku so and ak mom da ngay am dal ndax melokan sun borom la te sun borom du joom du jaawale kon nak dang koy deglu ta rafen ndort te li tax rafen ndort bax moy say bu jambi ndorte sun borom da fay taxaw ci kaw ndort diko xaar lola dengga ca hadith ba nga xam da fay wax nan mang ci kaw njortal jam bi ci lu bax ak ci lu bon kon nak na jam bi njort ci mon lu rafet lolay sun borom wax nako dinkane ko ngir wax ne jam bi su njorté lu rafet sun borom fekk ko ci su njorté lu ñaaw sun borom fekk ko ci kon nak kuy njort na ngi njort rafet kon nak talib bi and ak serign bi na rafet njort ci serign bi te deggal te xamni topewuko lu dul yalla te yalla mën na lu ne sañ na lu ne xamnal na su ko defé nak la ci am solo moy li jitu lola yep nak moy serigne yalla mat serigne bok la ci waxu serigne bi ci walu wawa ñu ne serigne bi neena teggin sa su joge guddu fan ne ko dooma fi bax
aljana ne ko ma teru len teral len safan ba yit sa su joge gattuk fan ne ko doma fi bayyi sawarane ma teru len dalal len kon nak denga li nga xamni mo luñ fi jangale say bo xamé ni serigne bi neena say bo xamé ni teggin jogna rek ñen gudd fan daf nan ko doma fi bayyi kon nga degge ci ne gudd fan dafa and ak teggin motax kep ko xam da ñak teggin rek day gattuk fan ñak teggin sa digëndes maram kessa lala day war nit ki gatt fan lol day deegu ñaaw day war nit ki eeybu ci adna eeybu ci alakhir ñu bëgg nak nit ki nak mu am teggin ndax su amé teggin teggok day yokku ay fanam su ñaké teggin nak non dafa bok ci li nga xam dafa koy taraxal motax mu ne la won nak safan bu say bu joggé ta moy ñak teggin rek gatt fan ne ko do fa bayyi te itam su buba safara mo leni téro ndax gattuk ñaaw ak teggin jëf ju ban lay waral ci nit ki te jëf yu bon ku nekk xamna ni safara mo koy dalal kon nak su fekke da nga bëgg mucc ci loola na nga nekk ko xamne da ngay rafet teggin su ko defé nga mëna am gudd fan motax danañ ko jang ci yeneen beet yo xamne waji ñewon ci sëriñ bi ne ko dama ragal ñett sëriñ ne ko so ragalé ñett da ngay def ñett loola buñu ba tollu fofu danañ ko jangat kon nak nit ki war nay nekk ko xamne saas non da fay am teggin yu bari ni tang koy def di téla gatt fan lool te liko def moy ñak teggin rek kon nak ñu gërgolu ci baax li nek lenn ci waxu serigne bi ci walu tubab ndax tubab da fay ko xamne ku doy war la serigne bi wax ci mom ay wax yo xamne wax yu dis la wax yoy nak meun nañ wax ne aajo na deg lol ndax serigne bi ku bañon tubab la waye nak li tax serigne bi bañon tubab nekku ton ci daram waye nak jikko ja tax ñuy wax ndax jikko tubab moy jikko yakkat xam xam tubab moy xam xam yakkat danaka su ko def nak serigne touba da non ko xamne lepp lu askene ci yak ci diko wax ay diko def rek doko jegi te touba bi dafa baxo def lolo lala tax nak suñ ne serigne bi bañ na touba danaka bañ touba ci fofu lañ koy classer ndax ku nek xamone ni jang nañ hadith bi sun bam di wax nan la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum sun bam da fay wax ne xoluma sen melo yi te suñe xoluma sen melo yi moy gattaay ak riya yi xesaay ak tutiwaay yi ala sun ba amu ci soxla waye nak yalla mu ngi xol ila a'malikum ila qulubikum wa a'malikum sun borom neena mu ngi xol ci sen xol yi ak sen jëf yi te jëf yi tam na la wër ni ñu koy atté ci xol yi kon nak xol jikko fa dekk kon su jikko ji rafété rek da ngay xajjo ku ne su jikko ji ñaaw doto xajjo ku ne te serigne bi nak lutax mën ta diko tubab moy jikko ji ñaaw gi nga xamni mo nek ci tubab su ko def nak ñu bëd won nañ ci mëna yéwo ndax ñu bëri dañ naw tubab lool di wax ni tubab di waxé kessa baraw tubab bi sax far ci sen waxine ci sen doxaline te lola danaka dara ci baxut amna ci ñu mu dem nañ ba japp ne sax rewum tubab bi sax moy rewum aljana ta suñ ko defé muy aljana menes na ne re waye nak nañ japp ne aljana ay toskara rek la aljana ay adna rek la aljana bi sun borom di wax ki gëna tedd ci tubab bi xetuk aljana bobu sax xéñu ko lool nak war na mëna tax nit ñi bayyi xel ci walu tubab baaxa baax te xamni kon gorgolu ci jaamu yalla te xamni tarakay adina kuko beug rek dang koy yeungatu waye nak aljina sun borom mom jaamu yalla mokay maye te ñen ñi leen dekkali aljina te aljina bo xamni lo neex def lo neex wax di xotti ormay sun borom ak ormay yunitbi alayhi salam ak ormay gaay baax yi kon lolu kuko tuddi aljina rek ya ko tuddé waye aljina mom du fofu mos tan wax itam li lay wonal serigne bi li tax mu bañ tubab neeku ci dar bi moy wax nañ ci jamono yagg yi dafa am ku mësa ñew ne cey tubab ba bon serigne meeko xamoo ci dara xaaral bu mu ñuul rek waaw xaaral ba mu ñuul pour wan ko ne ko kon dar bi taxul muy wax waye jikko je tax muy wax te gis nga fi Senegal ay nit ño xamne dañuy jikko wo jikko tuba ba ño gëna ban tuba bi sax ño leen gëna yaqku kon nak lala mom jangale la ci kon ñu jalti wi serigne bi neena amna ñaar ci wa kërëm ño xamne lim daj ci ñom bu ko na raté daj ci keneen baye ko ak boromam te la ko waral moy xarafu tuba bañ xam lu won ñaara ngi ni ci wa keur serigne bi ño xamne dañ xam lo won ay arafu tubab ay arafu tubab bi ñu xam lo ak moto serigne bi fim lola metti ko lol meun nañu ko wax bam melni ko xam dafa laqku wala mu nekk ci ab liggey bo xamne araf yi ñu xam lo won daf leen di jéggelul yalla ak gën ci raxas mu dis lol ci mom metti lol ci mom ba nga xam ni neena lolo mu daj ci ñom pour xaraf yi ñu xam dañ ci ñom set ci ñom su ko na raté daj keneen ci wa keuram mu baye ko ak boromam kon nga xam ni kon arafu tubab kon dis na waye nak disa yu mu ngi ci liñ wax sank ci ginaaw dañ ñu ko leralat ci ginaaw ñu netali batay ne amna talibe yo xamne bi serigne bi deggene xam lu nañ xarafi tubab
dalen wo ñu ñew mu laaj len ndax loolu amna ñu ne ko waaw am ci ñom ku tuddu serigne tayba touré serigne bi ne ko yaw dañ mala denk jégesil dal di ñaan tifli ci gemmeñ nga bobu la noppé xamati dara ci loola kon nak ay ñenn ci talibé yi dañ xam lu won ci araf tubab am ku ci bokkon nak serigne bi wolen laaj len ñu ne ko deggal ko ne ko loolu deug la xam lu won len ci araf tubab koko kenn ci ñom tuddu serigne tayba touré serigne bi ne ko nak yow gëna dañ mala denk yow jégesil ci la ñaané ci gemmeñ gi tufli bam tufle ci gemmeñ rek la jibon ci arafa tuwab ya kérok la ko wajjo ñu faté muy serigne tayba touré kon nak kessa lola bokk na ci li serigne bi daan def ngir sip gumu sibon daanaka tuwab bu sip lakam su ko defé kon mu bëggon talibé yi sammu ci lool bax bax ci jamono serigne bi amna ko xamné dañ ko rob ba nopi serigne bi né nañ ko sulli te wutalat ko cangay mune nañ ko summi te wutalat ko cangay ndax ñu koy mbugal ta dar du dara ludul xarafi tubab yi nga xamni ño nek ci cangay li bañ ko sulle gis ko ap ko xamni dañ ko sulon biñ ko sulé nek rek cangay liñ ko sangé dafa am xarafi tubab bi ci ne serigne bi nañ ko sulli ndax ñu koy mbugal kon gis nga bayatin ke sa serigne bi liko sun mbaram may waye gis nga itam xarafi tubab fi mu yobbu nit ki dem ba dañ koy mbugal ñu ngi mbugal nit ki ndax xarafi tubab yi nek ci cangay biñ ko sulle gis ne ci malan bi amna ci ay xarafi tubab yi ñu ko bindoon ya dal koy soppi dal koy solal benen cangay kon nak serigne bi tax mu bañon tubab kon loolu gis nga ci misal yi serigne bi neena sama gal gi xajoona lu ne bam dess ab tubab mom dama ko sekhlu wa galam gi moy fu serigne bi tok rek degge ci loola fu serigne bi tok rek fu serigne bi nek rek fu daram nek rek xajoona lu ne bam dess ab tubab ndax li tax moy fa sekhlu tubab kon nak nga xamni kon mu ngi ci doxalin tubab yi ndax seen ak doxalin moy doxalin ko xamne lañuy def dara ci neexul yalla ta su bobam mom jeer nañu sekhlu ndax ku len jégué ñu wal seen ak jangoro ta moy def lu neex wax lu neex ndax dañ gëm lo xamne meun nga wut ak li nga xamni mom la yentibi alayhi salam jangale te sun borom jox ko ndigal ci mu jallako ci jamm ya serigne bi neena bañ tubab doyna ak jaamu yalla sun borom bokku na ci ay waxam neena bañ tubab doyna seuk ak jaamu yalla sun borom kan nak lola soko xamé rek kon dang fay jaar sax bañ tubab serigne bi neena xam xam ak tubab kula ko gëna xam gën la suri yalla sun borom wa kula ko gëna xam gën la suri yalla sun borom waxu ne xam xamu tubab lepp bon waye nak li ëpp ci xam xamu tubab dafa bon ndax la tax mu bon moy seen xam xam yëpp xam xamu yaq la xam xamu otti xormay nit xam xamu def lu neex wax lu neex mom sa bop ta diina xamu lolu kessa yoonent bi jangale wu lolu kon nak bepp xetu xam xam bo xamne nit ki daf ci soobu tam askene ci lolu ci xex ci not sa maram ci xëccio hakessa ak yunu mel gis nga ko ci walu armée yi gis nga ci walu ñu toroxale dooma adama yi ci lek xetu febar yu bare mu ngi am ñu yaakaane afrique la baye ko ta fek ni ci tubaab la baye ko su ko demé xetu xam xam yoy nga xamne mom lañu liggéeyé lola ku la ci gëna xam dara gën la yaq waye xetu xam xam yi nga xam nak moy défar nit lu melni ki walu médecine kessa di topoto nit faj nit ki bam wër ci walu jangor gi mel nono lolu mom ku nekk xam na ni ay kon ku nekk war na xam ni kon serigne bi lolu taxul muy wax kon la tax muy wax moy seen xam xam yi nga xam day yaq ndax lepp lu yaq rek ci tubaab la baye ko kon lolu rek taxul kon serigne bi sub tubaab ba tax mu sip seen ak lak ñu le serigne tuba qadalahu allah ma ahtar lahu masnay tangal kafe ba toll ci xel li serigne bashir wax ne kafe gi forna serigne bi def ñoket dugg ci biir di metti lu baatu forna bi lu yagg ba kafe gi sedd dafa tangal kafe dem bay xelli serigne mohammedul bashir dal di wax ni cey kafe gi forna serigne bi lala metti ko ngir baatu forna bi meuna na wax benen baat ci baatu wolof wala bu koy niru rek waye wax gi wax ni forna te serigne bi sip gi sip ci nasaraan ba sip lakam motax serigne bi dal di dugg ci biir di metti lola serigne bashir wax ba kafe gi sedd danaka serigne bi dal doora gennat kon bokku na ci li tax nga xamni kon serigne bi ku bañam tubab la bokku na ci itam ci waxu serigne bi ci café ak ataya ci motali li nga xamni jotta nañ ko jital serigne bi wax na ci café lu yeme wax ci ataya lu yeme serigne bi neena café ku ci naan ak kaas am nga tuba tiyabay tubab yépp buñ jaamoon yalla waaw képp ku naan ben kaasu café rek neena am nga tuyaabay tubaab yépp bu njaamoon yàlla bu dee ataaya angale yépp
buñ jaamoon suñu borom. Waaw, su fekkee naan nga benn kaas ataaya am nga yool ak mboolem anglais suñ jaamoon suñu borom, su fekkee naan nga benn kaasu kafe am nga yool ak mboolem nasaraan yi, su fekkoon bokk nañ jaamu suñu yàlla suñu borom. Kon nag am na ci lu mu ñu ngi koy xeeb te jarut a xeeb, ndax am na ci yenn ci lekk yi lekk nitu yàlla la ba nga xam ne ku du nitu yàlla mënu koo jëfandikoo, wala soo ko jëfandikoo da nga ci gis ay may, ndax ay may a ngi nii ci yàlla yoo xam ne lekk lu teey fekk saa moo la koy may. Loolu nag moom beneen xeetu xam-xam la boo xam ne ku ca toll wut xamu ko, waaye nag nga gis ne bañ tubaab sib ko ak doyadil ko ñàkk solo gi nga xam ni moom la am. Su ko defee itam ñu jàll ci yeneen yi nga xam ne moom it sëñ bi waxoon na ko. Waxu sëñ bi ci teel a yeewu muy ay wax yoo xam ne yam sol la. Sëñ bi wax ci ñetti mbir. Sëñ bi nee na ñett ñi àttanu leen ku rey ñett, nee na moom suuf àttanu ko waaw ku rey nit. Kuy nelaw waxtu fajar ak ndox miy bawoo ci sangum ku njaalo ba noppi. Waaw, nee na ñett ñi suuf àntanu leen. Ku rey nit kooku moom suuf àntanu ko ndax dafa diis, ndax ku dem ba sañ a rey nit kooku moom moos say mbir yéemi na. La ca topp mooy koo xam ne waxtu fajar day nelaw, kooku itam suuf àntanu ko, ndax war a jóg jaamu sa borom, jógoo di jaamu sa borom di nelaw saa loola moom kenn mënu koo xiyaas. Moo tax sunu borom alayhi subhanahu wa taala masa wax yonte yàlla Daouda alayhi salaam ne ko ab jaam, ne ko boo xam ne daf ne ab jaam la tey nelaw fajar yi, kooku la muy wax dëgg ci moom day kàcc. Waaw, kenn du ne ab jaam la te sa njaam di dëgg ci yow te waxtu fajar fekk la ci kaw lal yi. Moo tax nag képp koo xam ne sa njaam dëgg la rek kon fajar du la fekk ci kaw lal. Ñetteel bi mooy ndox miy bawoo ci kuy sangum, ci sangum ku njaalo ba noppi. Soo demee njaalo ba noppi ndox mi ngay sangoo moo xam da ngay sangu yaa xam looy sangu, nee daal ndox mi nga xam ne moom ngay sangoo ginnaaw bi ngay njaalo ba noppi ndox moomuñ suuf àndana ko ngir tilim gum tilim ak bon gum bon. Loola su ko jaam bi xam ne dana woyte lu bare bari. Su ko defi nag yu bari nag nit mën na ko ñàkk bañ a xam fii, waaye su amee xam-xam dana ca gis lu bari. Su ñàkkee xam-xam ba ñàkk xam-xam su demee bay tàbbi ci bàmmeel lañ ko daan wax mu mel ni lu ko yéem dana janoog moom ñu soppeeku ay jëmm taxaw ci kanamam. Waxu sëriñ bi ci fitnay jigéen. Sëriñ bi mas naa am jigéen gu ñëw ci sëriñ bi ku tudd Soxna Xuja Diop bokk ci waa Kokki. Ne sëriñ bi damay dégg ñu ne Sawara borom musóor yi yaa fa ëpp, may laaj ndax borom yi laafa dafa amul. Sëriñ bi ne ko ah kay borom laafa ah kay borom laafa nga fa sax, waaye borom laafa gu fa ne, ne na borom ak musóor moo la fa yóbbu. Waaw, sëriñ bi wax na ko loola. Dafa ñëw laaj sëriñ bi ne ko damay dégg ñu ne Sawara borom musóor yaa fa ëpp, may laaj nag ndax daa amuli borom yi laafa. Sëriñ bi ne ko ah kay borom yi laafa nga fa sax nag, waaye borom laafa mu fa ne borom musóor moo ko fa yóbbu. Kon nag nga dégg ne yàqu-yàqu bu am ci jamono rek ci jigéen la bàyyi ko ndax mooy ndawal seytaane. Kon nag yal nañu yàlla mosal ci pexeb jigéen bañ mucc ci ñoom ngir yàqu-yàqu nga xam ne war nañ ko mën a jur. Su ko defee nag su ñëwee ba jamono nag ñu naan jigéen ñi nañu wax loo neex, di def loo neex, di sol loo neex, te wujjuru duñ leen wax dara. Kon nag xekk saa nañ xam ne kon jamono yàqu na, ndax ñoom ñooy kër. Jigéen mooy kër, jigéen mooy jamono. Su jigéen yàqu kër gi yàqu na, su jigéen yàqu jamono yàqu na, ndax mooy yar njaboot gi. Kon nag kooku su yàqu lépp yàqu na, te dem nañ tey xekk saa ba soxna yi loo neex ñu sol, loo neex ñu wax, kisa futti seen bopp, sol yëre yi yaraax, sol yëre yi gàtt. Loola moom ba mu amee rek keroog la jamono yàqu. Moo tax dégg nga ñu ne téere yi jàngale nañ ne kisa suñ tollee ci aaxur zaman ñetti xeetu yëre dana am ci soxna yi: yëre seetu, yëre rafle ak yëre walaakaana. Yëre seetu mooy yëre woo xam ne soo ko solee ñuy xool li ci sa biir lépp mën nañ la ko wax. Yëre walaakaana mooy yëre woo xam ne da ngay am tisu wu jot ba nga xam ne mën nga ko ñëw ba sa lépp jot, nga dagg yëre bi di ko dagg di ko dagg ba mu nekk loo xam ne lu gàtt a gàtt la sa ci réew fenc biti. Loolu mooy yëre walaakaana. Ku walaakaana rek koy sol loolu. Moo tax bëri ki ñu yaakaar ne moo walaakaana du loola, waaye walaakaana mooy am tisu bu jot ñëw ko lu gàtt. Beneen yëre mooy yëre rafle. Yëre rafle mooy am sa tisu wu jot jàpp ko ñëw ko ay cimbir cimbir ay daggit fekk saa laala mooy yëre rafle. Mooy ni nga xamee ne ku dem ba rafle ba sa yëre yi xotteeku noonu muy naawee di tasaaroo ki nga xam dafa am yëre yu jot am tisi bu bees fekk saa te loola def ko
ñawul yërem nam ko wara ñëw koku lañu wax ne koku dafa raflé motax ki nekk ci mbéd mi yëre yu xotté ko ñu da raflé du koku waye moy ki dem ci tayeb ne ko daggal fi daggal fi daggal fi ba yëre yu mujju xotti war may diina koku moy ñett xéetu yëre yi nga xam jangul nañ ci téré yi ne moy yëre raflé yëre wala kana ak yëre sétu waxu sëriñ bi ci ngeureumal borom kër muy wax jam solo ndax da ngay dégg mo xam ci xalé yi wala ci soxna yi dañ ne bepp soxna bo xamne sa borom keur geureum na la nga am aljana ta mu wax ju deug ndax ñu ko jange ci hadith yi su ko defé lañ ci wara xam nak moy lél ci waxu serigne bi dañ ko léral ñaarël bi moy yenn ci xalé yi da ngay gis ben xalé buy gën dem daayira wala upp serigne bo xamne war na ko mëna yar yobbu ko ci yalla ay wayjuram téré ko ko ta la tax ñu dekk ko téré yépp moy wayjur yi aljana rek lañ gëm ak bëgg xalé bi naan ko topal sa aljana topal sa ndaw so su ko defé nak kon alalu sawara kuko lek rek dal di lak mom da nga lak am lu lakale wala nga am lo lakale rek way moy munta jass alalu suuf ne mom kuko lek faatu moy nga gis ku don alal legi faatu legi kessa kuñ may xaaliss legi mu faatu legi ak yu askane ni ki yoya ndax alal jam jël kessa da do alal jo xamne fam jaar fa la wara jaar ndax fim askane la amna alal yo xamne ak alalu ndox la alalu ndox nak neen mom dara neeku ci ndax ndox ku nek xamne man nga yermande la su ko defé nak kon la ci aju mom yéme na lol kon lenn la won ci waxu serigne bi nga xamni wax yu am solo la yo xamné mënon na mënon sun nako won jël dal ci jëlé ay njëri ño xamné danañu dimbalé bu baaxa baax ñun talibé yi